képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. di fas yéene dugg ci biir waxtaan bi di leen jottali kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak kàddu yu gërëm yu bàyyi ko ci su nekkee jëmmi Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg ci lool te ànd ak ba mottu bi mboolem ay yéene ak i naan te dara génn ci liggéey Serigne Touba mooy kilifa bu nga sëkk kilifa boo xam ne li ñuy doon kilifa foo ko gisee rek sax dem ci yoon mooy delloo rek sa borom mooy kilifa boo xam ne itam ku ko xam ci mën a muñ mën a dékku ak fàtte boppam lu néew la muy jëmm joo xam ne la ko waajuram Cheikh Mamadou Bassir seeraloo rek nekk ma jaaxal de moom mu taxaar ndax moom daa bëgg dara moom kat bëgg naa dara de waaye dama bëgg moo jafe xam kilifa bu mel noonu bu ko am war ngay fàttali bu baax ci ginnaaw bi nga nekk ndax doy ne sëtt seere mooy sëtu Serigne Touba bi njëkk a taxawu doonu Serigne Touba ci ndigalu Serigne seere bi mu demee ba doonu Serigne Touba noppi jiite ci julli kaa xam bi itam Serigne Saliou moom la tànnal taw ñu ko wax ci woon kon de Serigne bi daa wax rek li yées ci adduna mooy xam loo amut ak am loo amut kon yàlla nañu yàlla dimbali waaye ñu topp ci gannaaw bi suñu kilifa ndax moom kat kenn mënu koo xeeb ci dara du ci jikko du ci jëf du ci xalaat du ci doxalin te lii itam yëpp génnut yërmande ci nit ñi génnut bëgg ñëpp am jàmm boole ko nag jàmm yàlla bu ma sëkk te bu fépp jëfam génnee ñëpp xam ne jëf ci dara mënu jaaxee ma ñu koy ñaan mu yàgg ci ànd di nuyu suñu kilifa yu teg yi nga xam ne moo leen jox ndigal yàgg na ba Cheikh Mouhamadou leen baara jëlee liggéey bi teg ko ci loxo maa ngi fàttali suñu soxla suñu Mountakha moo woote woon ci kër Serigne Touba ñëpp toog boobu Cheikh Sidi Mokhtar bi nekk mooy ci at mu njëkk bu wootee woo jëmale Serigne Touba gépp nee naa boobu ngeen ànd ba Basiru jàppale ko ci liggéey bi ndax mosoon bi tam suñu saa yi maa bëgg a seere léegi boo xam ne ci ba wax ci ñëpp ba ca jataay ba waxoon na fa kàddu bu diis ne bu ma ko sañoon tamal ko ne man ñi maay laxasaay toog ci ginnaaw waaye du ma dañ dina ci ginnaaw ba nii waxtu wala danaan ma li jiitu ci sama liggéey mooy sàmmal la liggéey bi ak loola ci noppal kon nag ñu koy suñu cat ci moom yàlla suñu tubaab yi ko seetal bu toon lépp itam xam gi ñu xam li muy def ci diggam ak boromam ngir bëgg ñëpp am jàmm fu ngeen yëkkate mu fu ngeen déggee mu santaare bés ku xamal lam ci dexañ ci biir ngir bëgg ñëpp am jàmm am xéwal nit ñi fu toll koo dañ koy ñaaw yow ñu tànn kon ñu ngi nuyu suñu kilifa yi bu baax yi nga xam ne ak comité organisation bi nga xam ne ba liggéey bi tàmbalee ba léegi nii ren la ci fukki at ak juróom-benn wala juróom-ñaar waaye boobu ba léegi nii kenn tayiwu ci kenn toppwu ci waxtu la dañuy seen procédure bi gën a yokk ngir xam nañ ne Serigne Touba yi liggéey kon ñu ngi leen sant bu baax ci ànd gi ci liggéey bi ndax loolu itam noonu la Serigne Touba doxaloon aw liggéey ñoom ñu ngi ko ci ne sama Serigne Touba lu mu mos si def ñoom la ko daal moo tax ñu itam ci yoon boobu képp lañu ne te loolu Serigne Touba itam noonu la tey kon ñu ngi leen sant di sant bu yëpp di jot li kàddu yi nuyoo nag yoo xam ne ñu ngi koy teg ci loxoom gouverneur de la région bi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak service yu ko soxal te ka ñu jiitu bu préfet bu Mbacké sa sous-préfet bu Ndaam nga xam ne ndaje yi ñëppoon def ci commune Touba ca Serigne Ousmane teewe ko ak Serigne Mbacké ñoo ko àndoon ba liggéey ca lépp solo ci liggéey demaat ca ndaje Mbacké waaye defaraat ko ci commune
ndax mu bëri yaatu ba li cëpp lu waxtaan ak chef de service bi bu seetlu kon gouverneur ñu ngi yëkkati ñu di ko ci sa loxo nga jot nit ñi ko ku jiite réew mi tey di président Diomaye Faye ko yóbbante nuyu sëriñ bi ak wala ñu seq ak liggéey te bu ñu tuddee premier ministre Ousmane Sonko tudd ci ministre de l'intérieur mi nga xam ne mooy coordonné liggéeyu mag bi ak wàllu diine ji ci foofu la nekk di leen ñaanal suñu borom dimbali leen ba yaakaar ji réew mi am coono suñu borom koy koo tas ndax yaakaar rek nit ñi moo tax ñu fàtte suñu kilifa bu baax la si Abdoulaye Mbacke daa wane yaar rek a fi am ci la xëyee ak ci la gontoo mu ne ki la xëyee daa tëdd bu guddi jaaxle ci biir xelam xalaat ba sonn xelam lañ moo ne rek waaye ni nga fexe ba yaakaar bi mu tase ci yow nee na ci la gontoo itam daa xëy woon feneen yaakaar mu defoon mu dem fa ba mu yaakaar mu tase fa mu gontoo la kon dikk na nga fexe ba yaakaar bi tas kon nag ñu ngi rafetlu liggéey bi nga xam ne moom lañ sóobu xam naa bu ñu demee ci biir Serigne Ousmane bi nga xam ne mooy saytu kuréel bi nga xam ne mooy saytu mag bi ak ñi mu ko waxal ak seen i yaakaar danañ leeral li jëm ci wàllu liggéey fi ñu ci toll ak li ñu ci war a jooyante ndax màggal gi moom bisu Serigne Touba suñu doon def ci def la fi ñu ko wootee tey ci daje bii di gouvernance bu njëriñ Serigne Touba fii la jëkk a wootee màggal gi 1921 wala 21 daa amul jiw nag waaye ñu génn ñaari at yooyu ci la Serigne Touba xëy bis ne natt yi ma sama borom ko te jeex na li des ci sama dund lépp ak payta ak xéewal màggal gi saa su aseetee xéewal bi moo suñ doon defaat da koy fulaat ba mu toll noonu fii la ko wootoon ci njëriñ yëmutoon ci woote ko wax ko waaye dafa taj njëkk tàmbali moom ci boppam ci biir këram mu mujj màggal gi dem ba génn penc mi kon sëriñ bi lii mu woote waat ñi fi jaboot Sëriñ Tuubaa yi fa wuti yëpp di ko woote ndigalul Sëriñ Tuubaa waxoon ci ay waxam yu rëy ginnaaw bi tam ñi ko fa wuti ñëpp wóyul ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu fi nekkee ñu ko doon dundal ni ko sëriñ bi daa dundale te boo ko ne da ko daal di sa kër ba Cheikh Mouhamadou Fall Mbacké ñëw woote ko ca Touba ne léegi sëriñ bi kat mi ngi Touba nañ ko woote foofa ginnaaw bi itam Cheikh Abdoulaye Mbacké ñëw woote wax ko bi ñu ko wootee itam Cheikh Mouhamadou Fall bi nga ko waxoon ko daa waxoon waa fekk ba dañoo am bis waa sow bi itam ma bëgg ñoom bis kon yaakaar naa ñaanam boobu adduna sépp tëgg ci Cheikh Abdoulaye Mbacké bi ñëwee foo xam ne màggalu Touba mooy suñu fête indépendance da ko wax ñëpp yu dégg te loolu itam lu wér a wér la ndax fête indépendance bu accès ci Sénégal bis bi Sénégal moo boppam ci Sénégal yaakaar naa ñi ëpp xam nga tey kenn liggéeyu ci lañ ko yëngu wala ci télévision lañ ko yëngu waaye màggal Touba képp mooy màggal koo xam ne boo demoon Dakar tey boo yeexee sax jafe-jafe oto bu la yóbbu la ko am kon màggal Touba rek sëñ bi daal wax mooy suñu dëgg-dëgg feneen mooy lu ndax bu Sëriñ Touba demutoon ci géej gi kon tey l'islam dana fàtte l'islam dana saa fàtte Sénégal kéefar dana fi noot ak Touba bi dana fi noot Sëriñ Touba doog gi mu doogoon liggéeyee ni borom ci bis bi ba suñ ko fayoo ko mu ko fayee loolu waral ñu jot suñ bopp kon màggal Touba mooy dëgg feneen daal ginnaaw itam Cheikh Abdoul Khadim Mbacké daa wax bu màggal Touba bi jub seen nit ñi di jàmbat réew mi dafa la xëy ndax nit ñi moom noonu la àdduna baaxoo mu ne leen màggal gi ne jërut xalaat ndax koo xam ne yaay defar bis ñëpp sa bis mënta waxaale sëriñ Saliou nag doo ko tënkoon ci lu gàtt daa waxoon ne màggal Touba de dem ñu bëriwut ndax mooy kilifa diine yi ak waa nguur gi ñu ci des ñëpp nag taalibe yu siyaare seen sëriñ daanaka moo tax màggal organise ko dafa nuru lu jafe waaye lu yomb la ndax li tax mooy taalibe bu nekk dana fexe ba këram jekk loolu la ko jàpp naa ne koo xool gis ko bi nga fi bàyyi ko itam Cheikh Mouhamadou Ba comité organisation bii ñuy wax tey ci nekk na tam Cheikh Sidi Moussa itam ñëw
yokkaat ko dolli ci yu bëri bëri ba Cheikh Mamadou Mountakha yàlla fi yàgg taal moom itam daaw boobu ñooy joxaatam da ko gën a yëkkatiwaat ngir xam ne bis bi moo suñu jëfam benn ak suñu jëfam balaa njàng ñi mu woote woon yow bokk na ci daal def façon daal day gën a lépp di su ko mën a leer waaye ba la ci mujj mooy waajal ko ak Touba kon xam na màggal Touba fa day toll kon màggal gi rek du jar sori ci li tax ndax Serigne Touba lu dox digg ma borom moo xëy bis wax ne loo ko ci ñëpp santal yàlla di tàmbalee ci gannaaw ba ci gileem am xaafet la ci ñu créé mooy am xaar kon ak jaamu yàlla ci màggal Touba gi la ci jiitu mooy ndigal li ci Serigne Touba defam leneen lu ci dolli ko wax dañ ko ci dolli waat ngir xam ne lu baax la ak bañ nit ñi def loxo waaye la mu ci digleel boppam nag te léeg-léeg ñenn ñi mel ne kuy bëgg a jëli jeex di ko def ci kaw waaye suñ moom la mu ci santaane woon mooy gànnaay kon màggal bi suñu gànnaay la loolu itam du lu jar la yàlla Sëriñ Tuubaa deful luñ koy layee bisu Tabaski bii ñu weesu rek suñ borom dafa wax Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dafa wax nit defalu ci jaamu yàlla lu gën rek lu dem xaar kon bisu màggal ñu war a def lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaahuhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum ba ko sëriñ bi woote itam mag ñi daa ko tuddee ak Tabaski wax sëriñ Saliou moo njëkk wax ne moo ne Sëriñ Tuubaa moo njëkk wax ne bu leen koy Tabaski wax loolu day farat sunna Sayyidinaa Ibrahima wax dee leen ko tuddee ak màggal baatu màggal ci Sëriñ Tuubaa yi tuddee kon loolu moo tax ba léegi màggal gi nag moom yaari fan la mooy fànn gi nga xam ne nguur gi ñoo koy def te li ci ëpp mooy li jëm ci wàllu ndox kon loolu itam xam naa buñ ci liggéey daañu wax fi ñu ci toll ak jiwu yi ci def kon ñu ngi leen ci ñaan baax ñu gën ci góorgóorlu la ci des mooy wàllu assainissement bi nga xam ne dëkk bi xam nañ liñ ci jànkuwanteel te màggat gi rek nekk ci digg nawet bi loolu itam yéen da ngeen di yàlla fañ ci toll ba ca des it mooy wàllu courant bi itam xam ngeen ne Touba ni muy màgg di toog ndax ay 2003 2004 Touba mi ngi tolloon ci méga la seen toll fii may wax ak yéen nii dem na ba àgg ci 100 mégawatt kon dëkk bu màgg noonu bu ngeen gisee ci jamono yi Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade daa ngi def at mu jot ñu maye courant bu bari ci dëkk bi mu jug am daana def at mu jot ñaari at yu mujj mu jumut at mu jëkk ma 50 kilomètres lañ joxe at mu mujj ma 2011 ñu joxe 100 kilomètres 100 kilomètres yooyu itam dañ ko daan tas ci quartier yi dëkk bi ndax xam ngeen Touba li mu bindoo amul benn quartier boo dem ña fay dëkk benn kilifa ko sant ay teen jox ko ay teen bi booy daal mooy dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal mu demoon ci bitti Touba dem ba mëdd ko la war ak si Touba ak si ko kilifa boobu ñaan ko noonu lañ ko daa séddalee ci biir kër yi yàlla def nag 2012 bi président Macky Sall ñëwee ci nguur bi ministère ba yoroon énergie bi mu xoolee kayit yi xamul nu mu demee ndax nguur bi yees loolu toujours baaxoon na ci am bi mu xoolee kër yi ñu tudd Daaru Xudoos tudd Daaru Minam tudd Daaru Muxti tudd Daaru Salaam tudd ko Mamour Diarra tudd ko Cheikh Ibrahima xamul nu mu demee mu ne man xawma courant bu jëm ci ay kër yi kilifa li ma xam mooy courant bu jëm ci population wax ko ci conseil du ministre yàlla def kumpa am ca loolu laa waral excitation yi ñu ngi koy def sax waaye amul ci benn excitation bu jaaral ci kilifa dañuy def ko ci dëkk bi ñu ngi ci dëkk bi sax duñ ci am dara loolu sax damaa bëgg mu leeral ndax kilifa yëpp dañuy ñëw ci man di ko sàkk bu ma ko mosaan sàkk fii dama ko waxaat bu ñu demee ba ci cat la duñ ko def te duñ xam nu mu demee loolu daa mat a leeral assainissement bi itam bu ngeen ma seet dégg ma wax ci loolu kon weesuwuma ci xawma ci lu weesoo defar nañ seen plan defar seen itam ba noppi ne ma fii lañ ko def xawma ci lu weesu loolu man mii di wax ak yéen sama kër gis ngeen daal assainissement ak ci kon noonu la demee loolu tamit day mas a leeral ndax nit ñi xam ne demee du courant boo xam ne
joxeetuñ ko woon sax ci mujj bi waaye bañ ko daa joxee ñii la daal di ñëw ndax kilifa bu ne taalibe amul accès ci maa dem ci nguur gi leen ñaan pour ak seen kër ku ci ne sa kilifa ngay dem seen kilifa yooyu itam ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa dañu war a kooku jox ma kàddu ma war ko liggéey noonu rek la waaye moom li ci am solo rek mooy loolu moom suñu war boo xam ne ñoo ko wax mooy wàllu moom loolu yëfi état bi du yëfi Tuubaa ndax Tuubaa moom yaakaar naa la ñu war a def lépp ñu ngi koy def ndax Tuubaa képp ngay dugg ci dëkk ba fekk ak hôpital ñun la day après nga gis éclairage public ñun la day après nga gis ay poste de santé ñun la ab day après nga gis ay tëli ñun la ab day après nga gis ay résidence ñun la teel kon moo leen di moom nangoo liggéey jàpp naa ci ñun la tam kon nag màgget bi moom borom defal na ko lool ñun nag li ngeen ci war a xam ne ni yéen ngi ci kon ñu ngi dugg fi ñu ci toll seen Ousmane ñoo ko seen jaatu ñu ko leeral ak service yi fi teew waaye xam ngeen ne loo xam ne Serigne Touba ba mu koy njëkk rek génnatoon biir këram waaye daal woon na it ne màggat bi daa dem ba àgg foo xam ne ku dul man mi ko war ak yàlla suñu borom bu bind nit ñi doxam dafay teew ci mbooloo toll xayma bi nga xam ne nag waa université ba ndax mu baax loolu moo njëkk def xayma 2011 moo jur sax màggat ji tey ñu def ko fête indépendance ba ñu defee xayma ba la ko njëkk rek daa wax naan màggal Tuubaa day daanaka économie yooyu ndax nit ñi duñ liggéey ba ñu defee étude bi nag ci lañ xam ne màggal bi day yëkkati économie yi keroog bañ ko wax président Abdoulaye Wade man mu waraloo maître Madické Niang ñoo fekk jotaay ñu bëgg a julli ji àjjuma ba ko mu waraloo waxee ne ko màggal gi dañ ko war defee dara loolu mënti nekk ndax Sénégal conflits yi dafay bari mënoo defal Touba bàyyi fa des boo ko defee di indi coow mën na ko bokkul man mii di wax yow bokkuma Touba Koki la dëkk bu fekkoon damay défendre Koki laa défendre waaye Touba dafa tolluwuti fenn wax jooju nag moo ñu topp ba léegi mooy bëgg jàppe Touba dëkk boo xam ne dëkkub sëriñ la màggal Touba ñu xool lu tuuti ñu def ko fa bu jàllee ba déwénati Touba tollutu foofu ndax dëkk boo xam ne dem nañ ba na ngeen ne daaw bi ñuy def étude yi dañoo wax ne Touba mooy ñaareel dëkk bi gën mooy Sénégal ba fa biñ ñi def recensement bi ñuy ànd ak waa commune bi ak waa Touba ci kanam ak mbooloo mu bëri ba ndikkee ma ne ko recensement bi ngeen di def dafa baaxut bu fekkee baaxut nag ñun danañ jël suñu responsabilité defal suñu bopp recensement ndax comme état buy natt day xool ñu dëkk ci dëkk ba gis nañ ne Touba wóor na ne li fi dëkk mën na ñaari million yàlla def ñoom ñu def recensement bi gën nañ ci ay wax yitte ba wax ne Touba léegi tey mooy dëkk commune bi yëpp ci Sénégal doonte ne nag fa mu àgg lépp ñu bari bindul waaye baax na ba tey ndax lu ci mën a xew étude bi nga xam ne université Bambey def na ko daaw muy étude bu wóor boo xam ne ko dem bëgg gis kayit bi da nga ko gis fu wóor la tëjee bi ñu xoolee daaw màggal yi dépense yi jëm ci biir kër yi rek dem na 74 milliards dépense yi jëm ci kër yi dem na 74 milliards bu ñu xoolee xar yi ak nag yi ganaar yi dem na 33 milliards bu néewee ba néew kon loolu bu ñu xoolee budget total bi yëpp ñi defaraat kër yëpp ñi xaalis bi jóge bitim réew am na ci génn këru bu yónnee xaalis boo xam ne rek wax na ma ca làmb ñoom ne ma ñetti fan màggal bi 3 milliards dugg na ci biir dëkk bi jaay ci moom benn kër bànkee xam nga ne ko fa dem day am jafe-jafe kon màggal Tuubaa li muy dugg ci réew mi ñoom ci seen xayma yi gën a néew weesu na 240 milliards kon 240 milliards yooyu képp jàpp naa ne xanaa ñaari at wala ñetti at képp bu ñu ko defoon war naa mën a defal dëkk bi te dëkk bi ko xam ko ne xam ne Touba nag duñ jàmbat ndax loolu Serigne Touba dañu koo tere képp ku fi nekk jiite réew mi boo defee lu baax dañ koy sant bu fekkente ne lañ séntu mot itam du tax ñu xaram la loolu moom Serigne Touba dañu ko tere nashatu bi shukri shikayatan fala ashkuru lahu duri wa duri abada waaye bu ngeen di xool ci li weesu lépp ñoom ñëpp jàmbaar lañ leen sant nañ leen bu baax a baax ndax teraanga kenn du waxee
waaye bu ñu xoolee Touba dayoo bi fi mu àgg xam ngeen dëkk bi genn kaar bi sax kaaru dëkk bi sax dañu koy tëri assainissement bi itam xam ngeen daanaka dëkk bi bariwul suñu tool waaye xaw naa yokk daal ndax boo demee ba kër yi wër jumaa yi fee ñu def na cérémonie officielle fa ñu teg baax ba daanaka lu jege téeméer million ñoo ngi ko ci bëgg a ñàkk ngir mën fàtte baax kon xam nga ni loolu bu mu ci dugg dëkk bi dañ di yàq loolu nag responsabilité état du sëriñ bi loolu état ko war kon loolu itam nañ ko gëstu te saytu ko te xam ne ndox mi li muy baax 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 réussi bu baax moo ko gën ndax 38 forages wala 37 xam ngeen xëju ci Touba ndax capital région yëpp boo xooloon ay fukki forage ñaar réussi te seen ndox ma yore kon Touba réussi bi dafa yàqu am na ci foo xam ne ñu ko ges wax nañ boo ko laalee mu nga wax boo demee tey kër Sëñ bi daal ndox maa nga ci biir nga dem kër Sëñ bi daal ndox maa nga ci biir armée yu bari yàqu nañ ndax ndox mu bari boo demee kër Sëñ Saliou ndox maa nga ci biir Sëñ Cheikh daaw taw ñu fa def lu leen lañ def daaw jëm ngir mën ko faa tax boo demee fépp ba ci pencum dara xoos comme ndox mi mi ngi bëgg yàq dëkk bi kon loolu mooy sax li gën a jëm mooy assainissement bi ak réseau bi kon loolu ñu nekk fàtte ndax màggat yi day loo xam ne mooy Sénégal ndax ginnaaw jaamu yàlla gi ci Serigne Touba santaane wax la mu ci deene wax nga ko Cheikh Mouhamadou Moustapha dee ko bu ñu demee ba ëllëg àjjana amatu bis waaye ci kattanu yàlla mi nga xam ne bii moo bindoon adduna képp ku daa sonn ci sama bis bii da nga gis teraanga yu doon ko ci yow da nga bis bi kon màggal gi jàmm bu amee ci Sénégal dëgg kenn tudd fi wàllu xeet Sénégal gépp nekk benn màggal gi bokk na ci suyu ni ci loolu loolu wax ndax étude bi wane na ne 56% yi ci ñi màggati ay wolof lañu 22% yi ay séeréer lañu 11% yi ay alpulaar lañu 5% yi ay pël lañu 3% yi ay joolaa lañu 1% bi jeex mooy yeneen xeet bi ñu xoolee màggal gi itam wax nañ ne 15% yi doonuñu état bi suñu tubaab seen mbokku jullit dañ ñëw ànd ak ñu màggal 1% yi nekkuñ sax ay juddu fa kon loolu lii gën a dëgëral bennoo Sénégal màggal Tuubaa suñu gi ci wàllu kon nag ñaar ñu ñaar ñu àgg ba yàlla dimbali ci ba ndam lu ci daa am ñu am ci lu ko ëpp yéen ñi nga xam yéen a koy taxaw itam suñu borom dimbali leen kàttan ak ba lu ngeen ci daa def rek mu gën a yomb ci yéen ndax xam nañu tolluwaayu réew mi fi mu toll moo tax am nañ ci soñño yu am sax du jar àggite ndax seen daal daa wane ku ne la jàkk bu ko ne gëstu nit bu fekkente ne xam na jàngoro xam na ko ci wax foofa du door ak si biiru sonn foofa lañ ci yore kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.